te dafa soxal kër yi ndaxte tey dañu woowoon en réunion d'information et de sensibilisation au niveau de la Sénélec ñu defoon réunion bi tous les délégués de quartier ñoo daje woon ci conseil régional waa Sénélec seen équipe marketing bi jóge Dakar ak Sénélec Saint-Louis chargé de communication ñoo jox ñu ay information yu bees concernant seen compteur Woyofal léegi nag dafa am date bi nga xam ne duñu ko wax pour ñu wax ko ñëpp mooy lu ko jëlee à partir du 15 octobre ba le 24 novembre war ngeen profité def mise à jour si seen compteur Woyofal yi su ngeen au-delà de cette date su ngeen deful mise à jour bi du ngeen amati courant seen kër parce que léegi dafa nekkoon ci ST1 léegi mu ne léegi ñu war a dem ci STS2 léegi pour loolu nag dafa am benn kii mondial ba nga xam ni ñëpp pays yëpp yu am Woyofal ñoo ko bokk moo tax léegi si ak nouvelle technologie bi Sénélec ni léegi aussi bon ñoom itam du ñu des gannaaw moo tax ñu invité délégué de quartier yëpp ak bàjjenu gox yi pour ñu jàllee sensibilisation bi seen biir quartier yi pour képp ku ci am compteur Woyofal à partir du 15 soo jëndee crédit di nga am ñetti code yi nga xam ne day affiché ci sa portable da ngay dugal premier code bi nga validé nga toog 1 minute dugal deuxième code bi validé nga toogaat 1 minute dugal troisième code bi validé bu boobaa nga dugg ci normal yi su ko defee doo am benn problème loolu nag du yokk dara ci courant bi du wàññi dara ci courant bi donc loolu la information yi ñu gaay jox moo tax ma profité tey ci occasion bi ci Xor Sa Kanam bëgg ko partagé képp ku ko dégg aussi nag ma dimbale nga gën a yaatal information bi du tey vendredi incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee naa dem ci jumaa ji wax ko naa dem ci jàkkee aussi wax ko ba ñëpp mën ko jot képp ku ci am compteur Woyofal mbir mi yow la concerné muy nga am bitik ak nga am restaurant boo amee compteur Woyofal daal profité validé nga def sa validation à partir du 15 octobre am nga presque 1 mois et quelque du 15 au 24 la novembre donc maa ngi ñaan ñëpp ñu dégg information bi jëfee ko bañ am benn problème seen courant parce que du ni léegi bu fekkee da nga amoo aussi fekkee da ngeen am habitude doon jënd crédit maanaam nga jënd supposons 10 000 nga dugaloon 5 000 ni 5 000 dans 15 jours dama koy dugal léegi da ngay profité crédit yooyu nga garder bala nga koy garder ba muy dem au delà du 24 da nga koy profité dugal léegi parce que ci code bu njëkk bi rek la nekkoon léegi comme nouvelle formule bi la 3 codes la benn yoon ngay am 3 codes yi boo ko dugalee léegi jeex na saa yooyu jënd benn code bi mooy feeñaat mais pour nekk à jour daal pour ñu bañ ëllëg ngeen ba ñàkk courant daal maa ngi leen di ñaan ngeen dégg information bi ngeen partagé information bi waa dëkk bi yëpp jot ko képp ko am Woyofal ñu jot ko loolu daal maa ngi leen koy ñaan. ci atum 2005 ba tey Sénélec mu ngi jëfandikoo benn plateforme di xarala bu yees ci wàllu yombal liggéeyam bi jëm ci compteur Woyofal yi ci anam yu wóor ànd ak kaaraange ngir gën a wéyal farloom ci jagleel askan wi ay jumtukaay ak liggéey bu mucc ayib ànd ak kaaraange ñu fas yéene yeesal boobule plateforme mu tegu ci tëralin yi àdduna bi taxawal ñu naan ko norme internationale STS bi fi nekk boobu ba tey méngawutul ak jamono. ba tax na lu ko dale le 15 octobre 2024 soo leen jëndee seen crédit Woyofal di ngeen jot ñetti code yu ñaar fukki araf benn bu nekk boo leen bëggee yeesal seen compteur lu yomb la da ngeen di dugal code bu nekk valider ko boo leen dugalee ñetti code yépp valider benn bu nekk ba noppi seen compteur dina leen wan ñaata kilowatt ngeen recharger méngoog njëg bi ngeen jënd noonu ngeen doxalin nag ci yeesal du leen dikkee dara te itam du indi benn gàllankoor ci seeni facture ak itam tolluwaayu li ngeen jënd ci courant yomb na wóor na am kaaraange te doo si fay dara ngir bépp tegtal ak i leeral mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro téléphone yii di 33 867 66 66 wala 30 100 66 66 mën ngeen jokkoo ak ñun si internet bi itam saa su ne ci sunuy réseaux sociaux officiels te itam balaa le 15 octobre bu leen fàtte dugal gaaw seen crédit courant yi ngeen jotoon a jënd ngir mën ko jëfandikoo bala ngeen koy ñàkk.